nekkoon koo xam ne ku mënoon alquran la waaye ku fees dell ak xam-xam la waaye ñëw gi mu ñëwoon moom soxna si ñu bari dañ daan diisoog moom ndax jigéen bokk na ci ñi gën a ñaw am xel su fekkee dana jëfandikoo am xelam ñu bari nag dañuy jàpp na xëy na jigéen du xalaat waaye kay gis nga jigéen bokk na ci ñi gën a yéeme cim xel bu fekkee yaa ngi diisoog ñoom ca la nga war a diisoog ñoom soxna si nag bokkoon na ci soxna yooyee kon soxna si nag mooy ki nga xam ne mooy waajuru soxna Jaaratullah moom soxna si nag jëf jën nag moo rëy lool ban jàpp na dund na at yu baree bari mbokk yi nañu ko bàyyi xel baax a baax ndax mi ngi gane jamono 1833 génn 1866 boo ko xoolee fanweeri at ak ñett la waaye jëf ja moo rëy rëy joo xam ne moo tax dañu jàpp na ko guddoo fan la waaye déedéet ku gàtt fan la ci njànq ci la demee wante bu ñuy waxtaane soxna jaara nii dañuy jàpp ne kuy dund la ba léegi ndax ay jëfam ndax mi ngi mel ni mi ngi dund ba léegi nii kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la te loolu suñ borom dafa am lu mu ci bëgg a jàngale mooy gis ngeen ak jaamu yàlla kenn du ko def ci mag ci ndaw rek lañ ko mën a def te li nu jàpp ñun muy góor ñi muy jigéen ñi dañoo jàpp ne da ngay dem ba nekk mag àdduna soxlaatu la nga doog a bëgg a jaamu yàlla déedéet suñu borom soxlawul loola suñu borom lim soxla mooy ci ndaw ci la soxlaa mbooleem qualité yu baax yi ak jaamu yàlla ci la ko soxlaa boo nekkee mag na nga ko bëggee dootoo ko mane ndax soxna jaara ci dundam gàtt gi ci la jëfal jëf joo xam ne ba àdduna di tukki duñ ko fàtte te lan moo ko may mooy dafa nekkoon ci la mu war a nekk muy jaamu yàlla gi loolu nag soxna su nekk ak góor gu nekk war naa natt ba xam bi mu am fanweer ak ñett li weesu dundam ndax bu yemoon foofa ndax du tiit li mu def ci ay erreur li mu sàggane ci jaamu yàlla li mu sàggane ci àqi borom këram su fekkoon yàlla moom na bakkanam ndax bu demee du layoog suñu borom kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la te bañ a jàpp ne dund gi dafay wéy mooy bu ne lekku baax nga mooy lan mooy mboolem qualité yu baax yi day nekk ci yow mooy da ngay woyof da ngay lewet da ngay laabiir da ngay tabe da ngay mën a muñ da ngay mën a joxe da ngay jéggale da ngay jëlale da ngay sax ci mboolem jikko yooyu loolu mooy saaliha du caagéen rek baat bu woyof la waaye mboolem qualité yi nga xam ne moom la suñu borom tagg ci ñu baax ñi day nekk ci yow moom nag qualité yi moo nekkoon ci biir danañ ñëw ci kanam waaye afifa ku fegu la woon ku fegu nag buñ ko waxee mooy lan mooy da ngay fegu waxuñu rek nga joxe sa bopp déedéet nga bañ a mooy yàlla déedéet waaye say cër da ngay fexe ba fekk mbokk yi say cër dara lu xaraam du ci génn bu fekkee da ngay génn loolu mooy afifa waaye am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen awra muy nekk ci biti kooku du afifa dañoo jàpp na xëy na ñoom bañ a mooy yàlla la déedéet waaye loolu dafa bokk ci li nga xam ne soxna si da koo bàyyi woon nga xam ne soxna si col gi nga xam ne mooy col gu yiwee gi mu daan def ci moom lañ ko gisee mooy daraam du feeñ moom soxna si ku fegu la woon kon kuy wootal soxna jaara war ngaa tàmm col gu jot col goo xam ne du yaraax nag du yaraax ndax ak col mën naa jot ba pare yaraax col mën naa fatt ba pare gàtt soxna si nag yooyu yëpp da ci doon sàmmoonteel da daan sol lu jot waaye dawul sol lu yaraax waaye dawul sol lu xatit nag lu seere déedéet loolu la def moo tax ñu naan afifa waaye diine it ku amoon diine la ku ko mas a gis rek xam na kii borom diine gi nii bu ñu waxee ku diine nag mooy lépp lu suñu borom digle lañu ko daan seen loo xam ne dañu koy aay du ci gis waaye ku bari war ay julli ak i koor la waaye nag mooy julli yoo xam ne du julli juróom yi ndax wax nañ ne daana julli juróom fukki julli ci bis bi ni nga xam ne noonu la ko suñu borom diglee woon ca al mi'raj bi yonent bi demee bañ koy jox juróom fukki julli yooyu muy wàcc ba wàññi ko ba muy juróom soxna si dara matale juróom fukki yooyu daaw ko bàyyi waaye daan dëkke koor moom soxna si waaye ku bare lu mu daan saraxe la waaye li ci gën a yéem mooy dafa jébbale boppam boromam maanaam mës am tànn soit li ko suñ borom tànn rek ci la nekkoon li ko suñ borom tere kenn mës ko saa seen
waaye dafa taxawoon ci diggante mbooleem yi ko suñu borom digal moom soxna si taxawoon na ci waaye yemu ca de waaye dafa taxawoon ci mbooleem lu ko borom këram digaloon moom soxna si mu doon ñaari yoo xam ne lu jafe la mooy taxaw ci li la sa borom digal waaye taxaw li la ci sa borom kër digal muy ñaari yoo xam ne benn waru ca manqué ndax boo toppee yàlla te bàyyi sa ndigali borom kër yi yonent bi nee na doo dem àjjana kon góorgóorlu ci borom kër yi lu am solo la te bañ cee sàggane ndax moo lay li lay dugal àjjana waaye du liggéey bi du jaamu yàlla gi gese rek kon loolu soxna si xamoon na ko ba taxaw ci ñaar yëpp nag waaye la ci gën a yee mooy soxna si dafa nekkoon nag di yar ak njabootam mus sa bàyyi ay njabootam ni nga xam ne noonu la ko jamono ji defee mooy bàyyi sa doom mu nekk ci tubaab ya daanaka bis bépp lay féete bu ñëwee nga bàyyi ko ma dem foy yi indi ay jikko ak ay qualité yoo xam ne ca tubaab ba la koy reyee daawul def noonu da daan téye soxna si da daan téye njabootam gii muy maam Mor Jaara ak Cheikhul Khadim téye leen ci kër gi di leen yar yarub diine nag waaye nag di leen yar rek ci mbañum rus gis nga nit ki su amul mbañum rus du am diine lu ko neex lay def mu yar leen ci diine waaye yar leen ci laab nag ci set nga xam ne mësa nangu ñoom ñu tax ci ganam soxna si nii la nekk woon ci jaamu yàllaam ndax la ko may dafa xam ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiban wala najziyahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun daa xam ne suñu borom dafa xam ne képp koo xam ne jëf na lu baax ci góor ak ci jigéen ñooyam képp du caa génne góor rek lañ wax waaye góor ak jigéen ñooyam nee na bu fekkee li ngay jëf ànd nga gëm yàlla suñ borom ne dañ la dundal dund gu teey ci àdduna ak fa te dana la fay yowmal xiyaam fay gi gën a rafet waaye mu xamal na inna alladina amanu wa amilu salihat inna la nudiu ajral man ahsana amal suñ borom wax na képp koo xam ne gëm nga tey jëf-jëf ju baax ñun yàlla duñu sànk sa jëf ju rafet joojee soxna si nag loolu la xamoon ba tax na mësuta sàggane ak jaamu yàlla mësuta sàggane ci lu woyof mësuta sàggane dara ci lépp loo xam ne lu baax la da ci daan nekk ndax kat man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha loolu ku def benn mu fay la fukk ci koo xam ne sellaloo waaye boo sellalee danañ la fay juróom-ñaar fukki yoon waaye mën naa dem ba juróom-ñaar téeméeri yoon mën naa jaaram ci ay yaram soxna si nag lii la xamoon moo taxoon mu nekkoon ci daan jaamu yàlla guddi ak bëccëg mës a tayel mës a sonn ba tax na moom bokk na ci ñi yàlla doon tagg ci alxuraan ndax ñi nga xam ne ñoo doon kaanu xalilan min al-layli ma yajhuuna wa bil asxaarihim yastaxfiruuna wa fi amwaalihim xaqun li saailina wal mahrum bokk na ci ñi nga xam ne guddi dañ daan jóg di naafila soxna yi kenn ku nekk na natt ndax mas naa tëdd ba guddi mu laaj borom këram ndax am na ci moom yitte wala amul ci moom yitte su fekkee amul ci moom yitte mu jóg jàpp ba sell dem taxaw naafila fukki rakka ak yaar tàllal loxoom ñaan yàlla may ko njaboot gu baax mu dellu si waat ci borom këram ndax ci kenn ci yéen daana ko def soxna si noonu leen daan doxale su ko borom këram soxlawut day taxaw di naafila ba fajar muy jéggalu borom waaye yemu ca day jël alalam ba pare jël ko nag di ko jox ñi nga xam ne mooy ñiy laaj ñi nga xam ne daana wér di laaj ami jafe-jafe alalam daaw ko boole ak ñoom kon soxna yi kii ngeen wootal bis bu guddi masa jot borom këram amul ci moom aajo léeg-léeg day dem jàpp saa su nekk ba set di fanaane naafil ba fajar mu doog a ñaan yàlla doog a dem ci liggéeyam kenn ku nekk na nant ndax na mas naa def loolu wala déet su fekkee daaw ko def na tànn ay guddi yoo xam ne saa su toogatee ba mu yàgg na jóg jàpp ba sell fanaane naafila ñaan yàlla mu jéggal ko jéggal borom këram waaye defar ak njabootam it nag ndax soxna kat bu bëggee njaboot gu baax moo koy faggul ndax ñaanu waajur ju jigéen ci doomam xaaju guddi ñaan googu kenn du ko delloo